dañu ñëw di waxtaan ak yéen si benn légume bu am solo muy laaj moom defe naa ni la ma ngi doon wax rek loo ko laaj mu jox la ko defe naa ni moom kenn dootu ko expliqué kenn. laaj dafa doy waar. laaj def naa li si ne ay propriété ay ngëneel bu ñu ko doon wax tey bëgg ko jeexal fi la ñuy fanaan dañ siy tënk rek am ñu leen si may tey ba beneen. laaj dafa am ay ferñeent bi si njëkk bu am solo mooy iode. boo gisee ñi am waat leen di wax ñuy jël laaj di ko lekk lu bëri te bañ ko togg iode bi moo tax boo amee waat di ko jël dafay stabiliser dafay stabiliser waat boobu boo xëyee rek jëlal ñett doomu laaj nga fejal ko naan ko comme comprimé rek su ngoonee bala ngay tëdd nga jël ñaar fejal muy juróomi doom bi di ko par jour soo ko dee jël te am waat si kàttanu yàlla dana ngi soppeeku. laaj dafa am silice te légume wala garab ko wax na ñu am na silice rek dafay baax si wàllu yàq ak sidit. kon laaj boo ko day jël aussi surtout kuy bi bu ñorul bi daf lay dimbali si wàllu yàq même ñi am ay rhumatisme ak arthrose yooyu foo sant si luy métti nit ki tëbbal ba mu mokk rek nga maasee ko si kàttanu yàlla dafay dindi douleur yooyu. laaj dafa am AGN beneen ferñeent bu ñuy wax AGN muy antioxydant te AGN boobu bu ne antioxydant mooy ñi nga xam ne ñooy neutraliser les radicaux libres mooy tax nit di màgget ay molécules d'oxygène la yoo xamante ne yu bon si doomu aadama yu bon si yaram la dañuy détruire yaramu nit. bu ñu gisee sida di rey tey jii lu ko waral mooy radicaux libres yooyu te AGN boobu bokk na si lay freiner seen évolution leen di wàññi seen kàttan moo tax des fois ñuy am sida ñu leen di digal léeg-léeg ñuy fal di jël laaj cru bi baax na dina neutraliser doomu jàngoro bi na ko wàññi na tax yeexal progression ndax AGN boobu. laaj dafa doy waar soo gisee koo xamante dafa am wàllu nopp buy inflammé wu di métti wala buy siffler di riir di sab nga tëbbal tuuti laaj rek toxal ko si nopp bi toxal ko xool ko ndox bu mu xam sax mu doog si nopp kooku dafa baax si nopp buy riir di siffler wala muy metti inflammation bi ñuy wax bëti muy feebar nopp boobu boo ko day jël yàlla na dimbali mu saafara. boo amee cholestérol boo xam ne dafay faral di yéeg jël laaj lu bëri su boobaa jëlal juróomi doomu laaj nga fayal ko ba mu sew daal di naan comme comprimé boo ko def soo xëyee si kàttanu yàlla wala ngoon gi bala ngay tëdd yàlla na la dimbali cholestérol boobu mun na traversé ko. boo amee suukar lu mel ni diabète da ngay jël juróomi doomu laaj nga wut mooy bu persi nga haché laaj ba mu sew nga boole ko persi bi def ko si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo nekkee boo añ boo reeree. soo amee tension bu yéeg muy hypertension booy tëdd ko di jëlal ko su laaj bu toll nii rek ngeen booy nee France fas yi daw pour soo xëy laaj leen jox ñuy lekk moo tax deret du dajalul seen biir yaram seen tànk su ko defee nga jël gos bi fajal ko ba mu sax xooj ko si kaasu ndox bàyyi ko mu fanaan boo xëy nga segg ko naan te gis nga même boo gisee tension dal si saa si nga jël laaj bi fajal ko jël si benn gélule mooy benn bii rek nga jël ko su ko defee nga def ko suppositoire def ko si ginnaawam boo xaaree 30 minutes tension bu wàcc loolu sëkkër wax ni ñëw nañ bàyyi xel kon ki am tension normalement mën na ko def ñaar mën na koy fajal di ko xooj si ndox di ko naan bu xëyee mën na ko def suppositoire aussi parfois naan si ginnaawam fi muy demee cabinet si kàttanu yàlla dara ko gaaw si wàllu tension. boo amee saan jël juróomi doomu laaj fii nga fajal ko ba mu sew mooy gélule yi nga wut limon fajal ko am si ginnaaw kaas nga jël laaj tàngal ko ba mu tàng nga bàyyi mu sedd nga lekk benn beeg suukar xaar juróomi benn après nga segg loolu naan fekkoon saan même tey ñaam fan si bi daf koy daggate kon laaj luñ si wax am nañu bàyyi même boo bëggee sa fertilité wàllu tool sa am doom nay jël surtout jigéen ñi nga xam ne des fois infection de fer yàpp nañuy fexe bu ñuy tëdd jël benn gélule daay ñu xolli ko def ko seen kanam bàyyi ko France bu ñu xëy génnam kooku lu gaaw
gaaw la si dimbali leen puis bactérie bu mu fekkee na xeetu infection yi daf koy dindi ba mu set. laaj nekk na loo xamante ni la ma ngi doon wax loo ko laaj jox la ko. ginaar yi wax nañu sax boo bëggee ñuy nen del fexe la ngeen di jox ñuy lekk nga si boole laaj si kàttan yàlla def si lu am solo. bu dee wàllu fitu jiit sax tey wala jiit fitoon jëlal benn laaj la nga dëpp ko ba mokk wala yemb màtt la nga dëpp ba mokk foo teg ko si kàttan yàlla ab diir boo amee taab wala néew bu mën a doon jëlal laaj nga dëpp ba mokk maasa ko diw ko si taab bi boo ko bàyyam fanaan boo xëyee si kàttan yàlla da ngay daal di tàggoo loolu di new. kon suñ ne garab day wàcce tension, suñ ne garab dafay wàcce suukar, buñ ne garab day raxas cholestérol si deret, buñ ne garab baax na si wàllu yax yi métti ak yuru ak muscle même articulation yi métti. boo see même bu am grippe jëlal muusalaaj bi nga dëpp ko mokk maase ko mu sàngoo lu man fanweeri minute jóg dem sangu ji si kàttan yaa gën bàyyi ko saasi. boo gisee ku soj ak lu soj bi métti jëlal laaj nga dëpp ko mokk nga tiimal ko sa bakkan nooyi ko ba gisee dugg na la si saasi soj bi lay wér. bu dee soj sax mu la sonal dëgg jëlal laaj nga lokk ko côté bi benn bu la soj bi dee soo ko nga lokk ko juróomi yàbbi ko soj bi arrêté. soo amee sinus mooy bakkan yi fàtt del faral di nooyi laaj lu bëri. kon laaj def naa ne loo ko laaj loolu kon li la ñu nostalgie leen wax ni jeexagul dañ ñëwaat may la tëneel bu ñëwee si question yi ni ñëw di tey ku njëkk ki def ni daal moom daf bëgg ñu fàttali ko su mu fi xam mooy yokku poids ak liy yokku dënn jigéen. def naa ne ruy bi moom gaa jigéen la ci doyal te la moo xam rek képp ku bañ a am mujj yow def sim sëriñ ruy bi rek moom daal wutal li ñuy wax fenugrec sunguf bi nga wut sungufu ngaw ak sungufu wen nga mélangé leen soo ko mélangé mu nekk benn sunguf booy ruy da ngay tibb ko du ñuy añee nga def ko si kaasu ndox bu tàng wala demi doo jot genn wàll si ndox sa baax bàyyi ba mu set nga segg ko ndox boobu ngay ñu duggee pour ruy boo ko defee sa kaso teg ko si taal bi soo baxee nga wut sa sungufu dugg bu suuna nga yëngal ko ruyee ko si kàttan yàlla def sa suukar naan boo koy def chaque côté tey def mouvement yi mel noonu wax maanaam mouvement flexion bi bu ko defee boo ko def diir léegi ma laaj dina takk bi ñaareel bi waaye dina yéex. ñaareel bi mooy bu dee da nga bëgg dënn bi jóg utal sunguf fenugrec bi ak huile de Niger mooy di ko xabat soda bi nga mélangé leen di ko maasee wenn booy tëdd mën a wut si sunguf fenugrec bi di ko baxal di naan soo boolee ñaar bi si kàttan yàlla am na sax ñoo xam ne dañuy jël ruy bi li ma lañu sentir ne seen wen dafay jugaale ba léegi gëneel la. ñaareelu question bi kii daf ni dafa am acné mooy picc yu dijj yooyu nga xam dafay génn sa maanaam kanam di la xaw a ñaaw li ñaaw kanam di la lii si gën a gaaw del jël laaj rek boo xëyee nga jël benn laaj rek dagg ko di ko gratter di ko fomp di ko bombe ci biir si kàttan yàlla nga xëy na toog gis laaj moom moo gaaw saa nga boo amee li mu ngeen baax na bañal li mu ba mu set xott bi da nga koy bombe bi ci ñaari boos def na ko dindi. ñetteelu question bi ki def ni man daal sëriñ bi dafa jaxasoo ndax soxna si daal damaa mën lu tax ma xam ne moom mën nag mooy bala may fonctionner soxna si daa féete kaw waaye buñ demee position normale daal nee dama def juróomi seconde bëggoon nag ay tegtal waaw xanaa ñu jéem la jox conseil rek xam naa ni moom yéeme na diis na ndax combat moom bu dee tànn féetewuñu la kaw doo fonctionner tey ñu ba daan moo war a féete kaw sa combat na doy waar mais nag ñu def la ñaar rek yoo xam mag ñoo ko bàyyi woon benn bi mooy da ngay jël laaj bi nii nga koy amee rek kus bi nga suul ko si doom bu tàng bàyyi ba mu ñor nga xolli ko lekk di ko defal ngay tëdd bu loolu ci paree nga wut naanaam mante bi da ngay jox sa loxo rek jox si ngum sa loxo fere ba mu sew nga parce que genn wàll gaz ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga jël ko lu bon waxtu avant opération yi si kàttanu yàlla